Hadith du jour, chers amis musulmans. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقولن أحدكم اللهم اغفر لي إن شئت اللهم ارحمني إن شئت لا يلزم المسألة فإنه لم يكره له متفق عليه كتاب رياض الصالحين رقم 1743 وفي رواية لمسلم ولكن ولا يعظم رقيبة فإن الله تعالى لا يتعظمه شيئا أعطاه. Chers amis musulmans, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soit sur lui, a dit: ne dites pas ô Seigneur, pardonne-moi si tu veux. Ô Seigneur, fais-moi miséricorde si tu veux. Mais montrez-vous ferme dans votre demande, car nul ne peut craindre Allah à faire quoi que ce soit. Bukhari et Muslim, Riyad al-Salihin, numéro 1743. Dans une autre version, il convient plutôt d'être ferme et incitant dans sa demande, car rien n'est trop grand pour Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ñuy wax foofu rek mooy booy ñaan yàlla ne dites pas, mu ne bul wax ne ô Seigneur pardonne-moi si tu veux. yow yàlla jéggal ma samay bàkkaar bu la neexee. déedéet, kenn du wax loolu. da ngay wax ne yow yàlla jéggal ma samay bàkkaar, ndax yàlla amul lu koy naqari ci lenn, moo sañ. kenn du ko forcer ci lenn. bul wax ne ô Seigneur fais-moi miséricorde, yow yàlla fajal ma samay aajo, yow yàlla yërëm ma si tu veux. yàlla amut lu koy forcer ci lenn, moo tax amut lenn loo xam ne daf koy naqari. yàlla lu mu def rek moom la neex. fa tabarakallahu. mu ne mais montrez-vous ferme dans votre demande, waaye na ngeen dëggal seen bopp ci li nga xam ne nii moom ngeen di ñaan yàlla. saxal ca seen bopp gëm ko, car nul ne peut contraindre Allah à faire quoi que ce soit. amul lenn loo xam ne mën naa forcer yàlla ca la nga xam ne nii moom la na ma def, ndax yàlla amul dendandoor, amul moroom, amul kenn ku ko yilif. lépp la mu yor du jeex, lu ca waay soxla mën na la koo jox ba mu doy. moo tax boo demee ci Bukhari ak Muslim da nga fekk ci Riyadu Salihin mu wax lii ci xëtum 1743, muy Riyadu Salihin ci xëtum 1200 waaye wax na feneen moom Muslim mu ne il convient plutôt d'être ferme et incitant dans sa demande. mu ne kii ñaan kay li mu war a def mooy mu gëm te am yaakaar ne li muy ñaan yàlla dana ko ko fajal. mu dëggu ca nag rek insister ca, ndax kat car rien n'est trop grand pour Allah. amul lenn loo xam ne rëy na fa kanamu suñu borom. lépp loo ñaan suñu borom rek loola lu tuuti la ci li nga xam ne moom la suñu borom yor, te loola suñu borom soxlawu ca lenn, mu ngi ko dencal ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit yi di koy ñaan mu di leen di jox. waaye wax na feneen mu ne xan abi hurayrata radiyallahu taala anhu qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam iza daa ahadukum fala yaqul allahumma ighfir li in shi'ta walakin la ya'zama mas'alati wala ya'zama raqibata fa inna allaha la yata'azzamuhu shay'an a'taahu. rawahu muslim fi sahihihi raqim 1679. hadis bi ki nga xam ne nii moom moo ko wax mooy abi hurayrata, ki ko solo mooy muslim, mu nekk ci saxiixu muslim mu wéral ko, mu nekk ci xëtum 2,juróom-benn mu ne yàlla, yonent bi nee na yàlla soo koy ñaan bul wax mukk ne yow yàlla
yàlla na nga ma jéggal bu la neexee. yàlla amul lu koy naqadi lépp lu muy def ci coobareem la. kon yow dëggalal sa bopp gëm ne li ngay ñaan yàlla dana la ko fajal am ca yaakaar ndax yàlla amul lenn loo xam ne rëy na fa moom amul kenn koo xam ne mën naa tax yàlla du def li mu bëgg a def. Donc d'après Abi Hurayrata dans une autre hadith, il dit, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soit sur lui, a dit: lorsque quelqu'un d'entre vous invoque Allah, qu'il ne dise pas Allahumma ighfirli in shi'ta, ô Seigneur, pardonne-moi si tu veux. bu ñu wax mukk yow yàlla jéggal ñu bu la neexee, déedéet, soo bëggee, déedéet. walakin la yu'zama mas'alati wala yu'zama raqibat. Sois ferme et insistant dans ta demande, car rien n'est trop grand pour Allah. Fa inna Allaha la yata'azzamu shay'an a'taahu. lépp loo xam ne nii yàlla ñaan nga ko yàlla mën na la koo jox ba wis la, parce que yàlla amul dara loo xam ne rëy na fa moom. kon nag li nga xam ne nii moom la ñu war a def rek mooy plutôt d'être ferme et insistant dans sa demande. nit ki dafa war a dëggal boppam, gëm li muy ñaan, insister ca, ndax kat yàlla mi rien n'est trop grand pour Allah. amul dara loo xam ne rëy na fa moom. kon nag mbokk yi mu ngoog, kuy ñaanati sunu borom bul tàllal say loxo naan ko yow yàlla bu la neexee, déedéet, la ngay ñaan ko rek nga dal di bàyyi noonu. wolof nag moo xaw a doy waar, lépp lu muy wax rek ñaare muy yàq rax ca loo xam ne mën naa yàq la muy ñaan. kon daal bu ñuy ñaanati, bu ñu tàllalee suñu loxo, yow yàlla maa ngi lay ñaan, yàlla na nga ma jéggal samay bakkaar. yow yàlla maa ngi lay ñaan, yàlla na nga ma fajal samay aajo. yow yàlla maa ngi lay ñaan, yàlla na nga ma jox ay xeewal yu gën, waaye bul ca teg bu la neexee, ndax yàlla amut lu koy neex, amut lu koy naqari. yàlla lu koy neex rek moom moo nekk ca moom, moo am sañ-sañ ci lépp. moom mooy ki nga xam ne kenn du ko dicté, moom mooy ki nga xam ne kenn du ko forcer ci lenn. moom lépp lu muy def rek ci coobareem la. kon nag mbokk yi, bu rafetee nañ ko sant yàlla, bu dee dafa am lu ci matut nañu xam ne aji wax ci la muy Amet Njaay ci gàtt xam-xamam ak ñàkk fasaam. di leen di dénk sama bopp, nañu leen ànd ragal yàlla te topp yàlla, soppante, bëggante, wóoluwante, yërëmante, dimbalewante ci suñu biir. in uridu illa al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.